salaamaaleykum waa àdduna salaamaaleykum sunu mbokk internet yi tey nag ñoo ngi ñëw fii ci Pikine tali bu mag bitig Bala Maysa Sañse kenn du leen koo jàngal ndax ñëpp xam nañ Bala Maysa Sañse tey nag ñu ñëw fii ci butigam di leen bëgg leen a woon yu baax lu am qualité yi nga xam si ne yëpp moom la am tey ku bëgg a sañse bëgg a bégal sa bopp ñëwal fii doxal ndànk ba Pikine Bala Maysa Sañse gars yi bu ngeen bëggee xam li nekk ci biir da ngeen may topp moo woon leen li nekk ci biir. lii boo ko xoolee mooy handwork avec fourrure avec des perles culture fii ci Bala Maysa Sañse VIP. boo xoolee lii da ngay xam ni tissu dafa war a raar ñaw aussi dafa war a raar macha allah boo xoolee ñaw bi xam ne lii métier mu mokk la xale yi macha allah dañuy coupe teg ko ci yoon te xam nga nit bu fekkee da ngaa sañse da ngay sentir sa bopp ci li nga sol sañse bu rafetee. ki ko sol xol bi day sedd guy xoola Aïcha ni muy reetaane boo ko xoolee xam ni xolam sedd na xoolal tay baasam ay volant am ni mu tooge ci kawam macha allah lii mooy jupe coupe élastique bu jaar yoon Bala Maysa Sañse VIP la xewe gis nga tay baasu longue manche bi ñëpp mën nañ ko sol am na cas sexy na te vulgairul te am na classe macha allah Bala Maysa Sañse VIP jaay la tissu ñawal la ko Pikine tali bu mag marché Zinc centre commercial El Hadj Modou Fall fii rek lay xewee kon sama gaay yi mbaa seen xol yaa ngi féex. waa mais gis ngeen lii mooy sablé yi nag Bala Maysa Sañse rek la am c'est des commandes personnelles cristallisées boo ñëwee dinañ la jaay mbubb mi muy ay tissus yu raar yu am reflet macha allah pour vos cérémonies boo ñëwee ñu jaay la ko fi nga toog ñu jëlal la mesure
ñawal la ñaw bu toog comme genre ñëw bi ak yeneen lii juste rek exemple la pour won leen ñun ni ñuy doxee ci biir tissu bi ak niñ koy ñawee te xam nga nit bu fekkee ne li nga yor ci tissu yaa ko commandé xam design bi di nga xam ni nga koy kubee kon bala mañ sa sañse VIP jaay la tissu ñawal la ko lañ wax concept la boo xamante ni ñun ñoo ko njëkk a indi Sénégal macha allah te di ko doxal nag ci anam yu set yu sell yoo xamante ni c'est professionnel. xale bi boo xoolee sable bii mu sol design bu raar la tissu bu raar ñu ñaw ko ñaw bu raar macha allah ñaw bu topp dàmpam lool macha allah boo xoolee ni nga xamante ni noonu la fiitee yaramam nga xam ne ñaw bi macha allah dañ ci waslu àq kon nag maa ngi leen di xaar fii ci Bala Mañsa Sañse VIP Pikine Tali bu mag marché Zinc près des vendeurs de poulet wala ci centre commercial El Hadji Modou Fall bu ngeen ñëwee rek incha allah dinañ leen defal li ngeen bëgg ni ngeen ko bëggee rek noonu lañ leen koy defalee kon yëf yaa ngi noonu man de wax dëgg yàlla am naa yaakaar ne képp ku ñëw Bala Mañsa Sañse VIP dinaa def le tout pour seral sa xol ba doodoo ko réccu daanaka sax am na fi ñoo xamante ni ci ay xale yu jigéen dañ daan rêvé ñëw Bala Mañsa Sañse VIP naan suñ may takk man Bala Mañsa moo may ñawal macha allah am na ci ñoo xamante ni dem nañ bés ba ñuy ngénte sax man maa leen ñawal ci seen ngénte macha allah kon Bala Mañsa Sañse VIP wax dëgg yàlla yéen la fi nekkal. ku bëgg li nag da ngay ñëw Bala Mañsa Sañse VIP Pikine Tali bu mag marché Zinc centre commercial El Hadji Modou Fall ñu teg la ci code jaay la Jexner super ménium gold original ñawal la ko ñaw bu toog bu mel nii ak ay tissu yu amul fenn cristallisé handwork come from India Bala Mañsa Sañse VIP du ay caaxaan macha allah. macha allah Jexner bu weex de laa jël daa di koy jël nag macha allah ñaw ko baatu grand bubu baatu naari baatu góor lii boo ko xoolee xam ni Bala Mañsa Sañse VIP nga ko mën a amee gis nga jupe bi niñ ko ñawee noonu macha allah li ngay sentir ci kaw ci couleur moom ngay sentir ci suuf noonu ci finition jupe bi ba pare ñu cristalliser ko par touche nag gis nga blanc dafa ànd ak gold macha allah boo xoolee jongama ji ko sol xolam sedd na ndax ñaw bi dafa rafet. fépp foo ko mën a sol muy sa xew mën nga xëy sol ko mën nga ko xëyit sol ko ci say jàng mën nga ko sol fu ne macha allah lii sañse la xoolal xët bi ci ginnaaw dañ ko jox gëddëm macha allah ñaw ko ñaw bu toog ñun Bala Mañsa Sañse du ñu bàyyi détail waaw lii mooy ñaw da nga koy topp doo bàyyi dara macha allah nii de lañ koy defee kon nag ku ci sa xol féex rek. doxantul ñëw ba Bala Mañsa Sañse VIP doo ko réccu dinañ la jaaytu si ñawal la ko teg lépp ci temps ñawal la ko ñaw boo xamante ne ñaw bu mucc ayib la macha allah mais Eva sa xol mi ngi sedd ndax yaa ngi ree ndax xam nga ni li nga sol dafa rafet macha allah mais xale yi toog yëpp di la seetaan ñoom it seen xol yaa ngi sedd nee nañ ndax li nga sol dafa rafet waaw yaa ngi sañse macha allah Bala Mañsa Sañse VIP Pikine Tali bu mag marché Zinc près des vendeurs de poulet. ak Pikine Tali bu mag marché Zinc centre commercial El Hadji Modou Fall nga ñëw ñu jaay la tissu ñawal la ko lépp lu xeetoog tissu rek am nañ ko waaye tamit lépp luy ñaw bu jaar yoon te toog ñu naan ko haute couture boo ñëwee Bala Mañsa Sañse VIP loolu lañ lay defal. comme ni ma leen ko waxee woon ñoo ngi fi boutique Bala Mañsa Sañse jàpp naa ne nag tey ndaanaan bi ñu toogal kenn dootu ko laajte ñëpp xam nañ ko muy Fatou Bousso borom VIP Sañse ñu dikk nag tey fekk boutique Bala Mañsa Sañse ñu bëgg koo laaj tey moom lan moo ko fi tax a ñëw ak nan la gisee tey mi boutique bi Fatou Bousso nuyu maa ngi lay fay. maa yaa ngi si maa ngi sant yàlla bu baax a baax yow tamit di la nuyu di nuyu internet yi ñuy seetaan en ce moment yëpp di kontaan bu baax macha allah ñëw fii boutique VIP Sañse ñu gën ko xam ci Maysa Thiam ñun waa VIP Sañse di Fatou Bousso ñu gis ci moom qualité am talent ci li muy def ba tax na tey ñu tuddoo ko suñu série boobu moom moo di VIP Sañse kon yaakaar naa ni man sax waruma wax Maysa Thiam
VIP boutique bala may sa sañse waruma ci wax parce que liñ ci def ci moom rek war na wane ne Sénégal c'est la première fois ñu defal ko jaaykatu tissu moom mooy ñu gis ne li ngay def mën nga ko xam nga ko li ngay jaay rafet na ñu bind ci yow film bind ci yow histoire toppandoo la ñu interpréter ko sénégalais yi bëgg ko nangul ko seen bopp donc pour man loolu rek loo xamante ne dafay wane ni bala may sa sañse macha allah tey kenn dootu ko lam-laame ci jaay tissu non su ma doon joxee numéro 1 moom laa koy jox fii ci Sénégal et partout dans le monde moom laa koy jox voilà. waaw comme ni ma leen ko waxee woon rek ba tey ñoo ngi fii ci biir boutique bi lépp fii lay xewee te ki ñu dendal tey kenn du leen ko te sax ñu leen ko présenté ci àdduna ñëpp xam nañ ko Eva Pod et Marichou ça va Eva ni maa ngi lay fay. waaye yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax a baax. tey nag dañoo ñëw fekk la ci boutique bala may sa sañse VIP noo ko gisee. boutique bi dafa danse rek loolu laa mën a wax ndax man Eva dem naa fu ne gis naa façon yére bu ne façon tissu bu ne waaye boo ñëwee bala may sa sañse VIP nga doyal ndaxte fii dañ lay jaay ay tissu yu fashion ay tissu yu classe ay tissu yu chic yu rare ba pare ñawal la ko donc xam nga ni kon loolu yombul def leen comme man ñëw leen parce que korité bi dafa mel ni xoolal bala may sa sañse VIP moo koy toj. kon daal gis nga ci sa bopp. bu baax a baax xanaa gisoo def sànq maa ngi sourire. waa mais xoolal Eva li mu sol sama gars yi lii Getzner la boo xamante ni dañ ko 217 liggéey ko nag liggéey bu sell macha allah ñaw bu set dama bëgg ngeen xool ko bu baax ñaw day set macha allah coupe bi rafet na liggéey bi set na 217 la boo xamante ni dafa plein ci biir à l'intérieur ñu dugal couleuru ton sur ton bi laal ko ak tuuti champagne ak noir ah ba pare boo xoolee ci kaw dafa fashion lii marinière la boo xamante ni dañ koy tuddee di ko wax naan taille gabonaise gis nga loxo yi niñ ko liggéeyee daal di koy def ay manches yoo xam ne dañ ko fronce ñaw ko nag gis nga lii xale mën na koo sol driyanke mën na koo sol mag mën na koo sol yiw na rafet na mën na dem xew mën na taaj añ ak sa borom kër mën na tabaski mën na lépp macha allah gis nga bala mañ sa sañse bàyyiwuñu dara fii boo fi ñëwee da ngay xam ni fii la ñaw samp taatam macha allah boo ñëwee bala mañ sa sañse dañ lay jaay tissu ñawal la ko xale yi xanaa seen xol yaa ngi féex bala mañ sa sañse VIP du ay caaxaan xoolal Eva ak ay reetaanam kii boo ko xoolee xam ne xol bi sedd na ndax li mu sol dafa rafet sañse bu rafet macha allah da nga koy yëg ci sa biir xol ndax yow mi ko sol yow yaa koy njëkk a sentir waaw boo jàkkaarloog sa seetu rek tu te sens très bien tu te sens à l'aise da nga yàkkamtee dem fu mbooloo am ba ñu xool li nga sol sa xol bi ni muy seddee noonu la xolu ñeneen ñi koy xool di seddee kon solul bu rafet mooy lu jóge ci xol di dellu ci xol macha allah kon maa ngi ciy xaar xale yi di xam ne macha allah li ma leen indil ren yaakaar naa ni seen xol sedd na te yaakaar naa ni bëgg ngeen ko te boo xoolee fii boo fi ñëwee fiñ lay jaayee tissu bi fa lañ la koy ñawale fañ la koy jaayee fa lañ la koy ñawale macha allah loolu amul fenn bala mañ sa sañse daal du ay caaxaan kon xale Sénégal maa ngi leen di xaar ci sañse yi fii ci bala mañ sa sañse VIP Pikine Tali bu mag marché Zinc centre commercial El Hadj Modou Fall ak ci wetu jaaykatu ginaar yi. waaw comme ni ma leen ko waxee woon ba tey ñoo ngi nii ci boutique bala may sa sañse VIP lépp fii lay xewee te yaakaar naa nag olof am na lu mu wax tungu ñu teew ñuy netaal ñu ko ñuy naan. waaw maa ngi lay fay sama jigéen Thiam Babel sama doomu baay di la wax ne vraiment kontaan naa ci sa teewaay fii ci bala mañ sa sañse VIP. mais tey li nga génne ci sañse mode lan la. waaw li mu doon rek mooy ndox du bàyyi yoonam te doomu mbott ñëpp xam nañ ne ndox reyu ko man képp ku ma xam ci Sénégal xamee ma sañse bañ nañ ko ba tur dafa wuyoo boroomam bala mañ sa loo cay teg sañse kon sañse complet man loolu rek laa xam macha allah te dara waralu ko lu dul rek fonk jigéenu Sénégal donc di wax ne jigéen mooy trésor suñu boroom kon lépp loo xamante ni man mën naa koo def pour bégal jigéen ñi ci seeni sañse man Ndiouga Thiam dama koy def fépp fu tissu bu rafet nekk dinaa fa dem loqati ko indil ko xale yu jigéen ñi design ba mu baax jox sama tailleur yu ñu ñëw macha allah lépp nag rek pour bégal leen.
waa gis nga ñoo ko déggandoo loolu la Ndiouga wax ci ay xeetu baax képp ku bëgg sañse lu rafet daw sil fii nga ñëw Pikine marché 5 bu leen ko kenn nettali ak Ndiouga Thiam. di leen kontaante di leen bégte di leen wax ni vraiment bu fekkee seen xol sedd na ci li ngeen gis rek bu doyul ma dolli ndax man su ngeen kontaane rek man loolu moo may ñaax ku ne xam na ni gaynde WhatsApp boo ma woowee appel normal di nga ma jot boo bëggee dem ci sama snap da ngay def Balla Magnsa 1981 nga ajouté ma donc bu fekkee da ngaa bëgg a dem sama Instagram da ngay def Ndiouga Balla Magnsa Thiam Ndiouga Balla Magnsa Thiam même boo bindee Balla Magnsa sañse di nga ko gis Facebook idem kon nag lépp loo xamante ni rek mooy suñu produit yi boo duggee foofu di nga ko gis ñun daal de toute façon seen kontaan ak seen mbégte mooy suñu fierté jërë ngeen jëf. dina la dal foo ko dul foogee